أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Xaadimal Mustafa Sëriñ Bamba yaay ci nun ngeen ji baay tey ngeen ji yaay yow la Sëriñ Bamba yaay ci nun ngeen ji baay tey ngeen ji yaay yow la borom bee la fay nganeelam ya tey ma jóg saddi way la yiley mboot yu foor yiley xabbi nuur fabal yàlla buur jox la danga soobu dem ba peeyum ngërëm nga ginnaale ndam la هديت الهدى نفيت القلا أقمت الصلاة ليلا هديت الهدى نفيت القلا أقمت الصلاة ليلا di way yonnenam ba def ku talam mu fab ay mbiram fayla di way alxuraan ba fab leer ya naan ba tax gaaya daan nawla sapee yu boroom amoo fay moroom ku lay sóoru moom dof la fasay ndaw di biiw ñëwey duñ fa siiw ñëwey noon na siiw gis la la gaayam ya seen ba far dëkke teen ko bañ doo ko seen mbir la la gaayam ya laal ba far dëkke xaal du ay xiili xaal mos la la gaayam ya jiir ba far dëkke diir la bannang ca biir sëb la ba muy wuy ji ndar ba dar ñaan ko dar tubaab yan ko wër mbër la ba daam neeja seet sëriñ seppatiin ngir ak ñaqu tiir gar la kamandang bana kamana ana sëriñ sankona yow la komandang bana kamana ana sëriñ sankona yow la komandang la te mu fam ñépp te su ngeen lañ ba te mbir la tax ñépp dem ñu fab bambalam xarit nan ko lëm yëf la tax ñépp dem ñu fab bambalam xarit nan ko lëm yëf la ba ñuy tontu waaw sunu ngoon ne waaw gabang duñ ko laaw fit la sunu ngoon ne way sëriñ soosa tey yamang moomi may way la su nangoon ne way sëriñ soosa tey yamang moomi may way la ba ngay tàbbi géej di way ngeen ji géej tubaab yang ne géej ray la ba ngay dem Dakar ña ngay rabbi mbaar ña lay lakki naar tey la sëriñ seedi jaay ña lay làqu ngaay kenok diine naay jëm la gisal nag wu rëy wa doon nam ma rëy malaaka ko rëy mag la ba muy tëb ba jub sëriñ Bamba hëpp la far yam ci jib rii la keroog lañ ko fay mu am nag yu rëy safar luñ fa rëy nag la gasal nañ ko yiir lalal nañ ko fiir mu far dem ca biir gor la yonen lam la joor xajul cim di joor li lee tax ka joor gaw la
danga fekk feeñ labal bépp teeñ yonen jox la teeñ yen la defar ngay murit ñu raw ay marit xadimum farit yow la ni ngay def sawaay amul fi baxaay ku fi roog sawaay naw la dangay jàpp góor defar sol ko leer mu yor mbooti buur mawla di jas buy xuloob xamal leen xuyóob yu kenn man la loob ndab la di jas buy xuloob xamal leen xuyóob yu kenn man la loob ndab la di laabal ku muy di wammat ku boy ku mar bëgg duy xëy la di niital ku réer di jël xonti leer yafal rooya diir gëm la danga teggi yow cërum wépp yiw ba tax gaaya bew baw la yafal waaju yooy mu def ngeen jikuy sa gàncax du gooy mbég la dexug Makka baas wurus wang ca fees ku xed yooya duus xam la dexug Makka baas wurus wang ca fees ku xed yooya duus xam la yaway sun imaam doxal sun amaam nañuy sant daam bor la nañuy tagg daam ta koy kañ ba saam di boof ak di raam cër la nañuy tagg daam ta koy kañ ba saam di boof ak di raam cër la ثنائي على خديم على غيارا علا واسماء ثنائي على خديم على غيارا علا واسماء وبالمنتقى أتاه ارتقى به ينتقى سما وبالمصطفى أتاه الشفاء به قد شفى أعمى هداه بدا لآل الرضا ومنهم هدى قوما حوى بالمنى شاء الإنا وهدم الغنا وضما كفاد البلاء بنور الجلام لأدلا علما يقود الورى لغير المرى يزيد الورى فهما يقود الورى لغير المرى يزيد الورى فهما dangay jenn waay jufam lépp jaay baraw ñépp waay raw ma dangay genn góor gu yor mbooti buur nga saf gépp góor saf ma amoo denn yow ci suuf ak ci kaw te ay caabi yiw yan ma وأنت الإمام على في المقام ولك غمام حدما بنى بالدعام سبيل السلام وليس ينام نوما بنى بالدعام سبيل السلام وليس ينام نوما وذاك القديم لطه الكريم ونعم الكريم نعما جلال بابو داج تدف مبسراج بغتشيلو ناج جرما جلال بابو داج تدف مبسراج بغتشيلو ناج جرما جلال بابو داج تدف مبسراج بغتشيلو ناج جرما
alhamdulillahi rabbil alamin kon mbokk yi wayu am solo yooyu jëm ci maam Cheikh Ahmadul Khadim seen mbokku Serigne Ahmadou Bass moo ko def yàlla na ko yàlla fay te yàggal ko guddal fanam lool barke Khadim Moustapha moom ndonga lii ko doon jàng di Abdul Khadir Bousso ak képp ku ko déglu waaw Serigne Ahmadou Bass def nga lu mat a def way maam Cheikh Ahmadul Khadim ndax li mu wax yàlla ak yonent bi kenn mësu leen ko wax kon nag warees na koo wax lu doom aadama mës sax morom ja yàlla na yàlla defal jàmm mboolem ku nekk ci réewum Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin